seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. kan moo waral lii lay lay la yéen ku ngeen bëgg maani ku ngeen faa sunu jëmmu mooy borom sunu xol yi moo si ne sunu bëtit la muy gis Al Murtada la nuy xool sunu jëmmu mooy borom sunu xol yi moo si ne sunu bëtit la muy gis Al Murtada la ha illallah Allah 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 lay lay la jërëjëf Seex jërëjëf Seex ha illallah. mbokk yi ni seetaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel di ñaan yàlla mu defal ñu jàmm ak xéewal tey nag di baas yemoo ak juróom-ñaari fan ci weeru mai 2023 ngeen ànd ak seen chaîne bi di Benno 28 bala ñoo door liggéey bi ñu lay ñaan yow muy mbokk mi seetaan nga abonné da ngay bës cloche bi notifié bépp vidéo bu ñu dugal nga mën ko am ñu teew tey fii nag ci institut Al Azhar bu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Khadimu Rasoul Touba Guy Mbind 2 ci njiitul directeur bi Serigne Mourtada Mbacké moom Serigne Abdoul Khadim ginnaaw bu ñu ziaree bu baax a baax Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kulu murid ñaanal ko fan wu gudd lool bu ànd ak wér-gu-yaram waaye ziar Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mourtada Mbacké Khadimu Rasoul ñoo ngi ziar bu baax Serigne Moustapha Mbacké mi jëw lu ñu Serigne Bara Mbacké waaye di ziar bu baax Serigne Modou Bara Mbacké xalifa Serigne Abdoul Khadim Mbacké Serigne Mourtada moom Serigne Abdoul Khadim di directeur bu institut Al Azhar Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Guy Mbind 2 ñu teew fi tey nag ci umsiya saqafiya ngont goo xamee ni si wàllu culture la ci wàllu xale yi ñu jàpp ne nag école bi ñoo ngi ko sos 2004 mu am lu tolloog fukki classe ak juróom ñaari primaire ñeent i'dadiya ñett sanawiya ak benn rawda lu tolloog ñaar fukki doomu aadama ak juróom nekk fi di saytu njàngum xale yi juróom benn jàngalekat yu jigéen fukki jàngalekat ak juróom ñaar yu góor ak ñaari gardien bisu tey bii nag di umsiya saqafiya bu am solo ci école bi ñu ci sargal promotion bi nga xamee ni ñoo fi jëkk amee bac ci école bi mais aussi di ci sargalaale jàmbaar joo xam ne si léppam Al Azhar la di Serigne Moustapha Diop bu idaara amma bu institut Al Azhar kon simili yu néew a néew ñu ànd ak yéen dugg ci biir tànt bi xool umsiya saqafiya bi ak sargal gi nga xam ne si moom la ñuy sargal promotion bi fi jëkk amee bac mais aussi di ci sargal Serigne Moustapha Diop mii nga xam ne si dafa bokk ci direction générale bu institut Al Azhar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki julit yi fi teew bokki taalibe yi noo ngi tàmbalee sunu kàddu ci nuyoo ak sant ak ziyaare njaboot Seexul Xadim gi fi teew teg ko ci loxol Serigne Saliou Mbacké almudirul am mu jot ñu ko mboolem njaboot gi nga xam ñoo lu fekk waaye mboolem bokki taalibe ak jàngalekat yi nga xam ne nii ñoo nekk ci daara yi ak mboolem njiiti daara yi jóge Azhar ci yeneen école yi ñëw fi teew yëpp ak ñu jóge inspection ak ñu jóge maire yi ñu ngi leen di jot li kàddu yu nuyoo ak sant ak siyaar di jot li kàddu nag ci turu Serigne Moustapha Diop nga xam ne bi muy ñëw ànd naag délégation bu am solo ñu mën cee ràññee waa këram ñëpp muy soxna yi ñoo jiir ci délégation bi waaye itam rakkam Serigne Khadim Diop ci la bokk Serigne Khadim Mbacké di jàngale Al Azhar bu Serigne Mbacké Bousso Serigne Moustapha Mbacké di jàngale Al Azhar bu Serigne Mbacké Bousso Oustaz Abdoul Guèye mi joroon kàddu gi léegi nekk Serigne Mbacké Bousso ak itam Serigne Mor Faye ba tey jóge Serigne Mbacké Bousso waaye itam Gaajo Dieye jóge Serigne Mbacké Bousso ak soxna Faati Diouf yor Maliye bu Serigne Mbacké Bousso ak yeneen ñi nga xam ñoom lañ àndal ñëw fi muy délégation bu am solo bu takk boo xam ne nii ñëw fekk fi suñu kilifa suñu jawriñ di Serigne Saliou Mbacké mu jiite ñu délégation bi turu Serigne Mamour Mbacké mu Cheikh Abdou Moutada
xam naa nag bu ñuy yëkkati kàddu ci turu sëñ Moustapha Diop ñi xam démb ak bërki démb moom du leen jaaxal ndax sëñ Moustapha bi ñuy may tàmbale jaxasoo ak moom ak léegi ñeent fukki at yi mat na ndax 1982 bokk na ci ñi nga xam ñoo ma njëkk a jàngal ci école ba muy nekk Thiès ñëw Thiès booba laa tàbbi woon ci ay loxoom te mësuñoo tàqalikoo ba muy nekk ci diggu dooleem ñu ànd ba muy nekk mag man mi sax ma nekk mag ñu continuer di ànd moo tax yàlla boole ñu ci mbokku deretam bu sore sore suñuy maam moo tax kon bu ñuy jël kàddu ci ñi xam loolu di leen jaaxal gis naa nag lu baree bare loo xamle nañ ko Sëñ Moustapha muy li xale yi bind ak liñ bay diñ fi jàng ak yeneen kàddu yu jóg yëpp muy lu rafet loo xam ne ni matale na waaye defe naa ku dund ak Sëñ Moustapha démb ak bërki démb buñ ko cëralee lu mel ni ci Azhar yaakaar naa du la bett ndax man mi tey su ma nee Sëñ Moustapha moo ma dara jàng ci Azhar kon kooku buñ ko taxawee ba nëgë ni muy liggéey ci Azhar buñ ko décoré ñëpp dañ xam ne loolu lu jaadu la waaye ñu xam ko muy nit ku bëgg liggéey bi Azhar mësu koo booleeg lenn alalam te mësu koo booleeg lenn ba ñuy nekk Thiès mu yor salaire bu tuuti bindu bool bu ndaw yor néeg bu ndaw ñu doon ay élèves di jàng ñoo moom ñoo daan bokk bool bi di bokk néeg bi muy jënd ataaya ñuy tàngal di bokk defandoo lépp mu xéroon ci njàngale mi lool jox ko fulla lool ba tax na bari na ñoo xam Azhar tey jeexital na ci ñoom maanaam mësta nangoo raw mësta nangoo faat bind boo xam war na koo joxe fu mu masaan dem bu ñu toogee ba jàpp ne Sëñ Moustapha di ñëw tey benn xale ma ñëw jekki-jekk jox la askét su ndaw boo ko liiree mu ne na ngeen toog heure sàngam dinaa ñëw joxe sama cours loolu mës koo tardé nekkoon jàngalekat boo xam tam lépp la daan jàngale tàmbale ko ci loxol arabiya islamiyaat yi ba ci ñëw ci riyaadiyaat daaw ci bàyyi lenn te bépp leçon bu mu la mas a jàngal dana tax nga bëgg ko bari nañu bëgg ay matière tey te moom moo ko def ci ñoom jëmbat ko ci ñoom loolu ñu xam ko ci moom mu nekk ko Azhar ci condition yoo xam ne nii booba Azhar demewut nii mu demee waaye mu laxasaayu takku nekk ci loolu ànd ceeg ñun mësta yokkat mësta tàyyel waaye itam noonu mu amee woon nag ak yëg ci njàngale mi liñ daan def ci bii tem njàngale mi tem aju ci école bi tam loolu la ci amee woon ak yëg maanaam activités yi ñu daan def tem daan génn classe kenn mënu ko ci woon mën nañ ko tàmbali ci wàllum tàggat yaram ba muy nekk Thiès booba ku nekk xam ne taxawaay bi ñu ci amoon IAS bi nga xam ne nii maanaam compétition la boo xam ne nii école yëpp koy bokk école Thiès demoon na ba ràññi ko ci te taxawaayam la woon maa ngi fekk benn lettre boo xam ne nii moom moo ma doon dicté may bind loola yàgg na booba dañoo war équipe bu Thiès bi moo waroon dem Bambey war a fubali xam naa boobu amuñu oto bu ñu yóbbu moom mu bindi lettre suñu Mamor doon ko wax mu yabal ci oto bu ñu jël si pour équipe ma dem Bambey lettre boobee xëy na daa demu suñu Mamor moo tax ba léegi mi man ma denc muy ay témoignages yoo xam ne nii tegtal la ci ne moom yemutoon ci biir kere rek yemutoon ci kere dong waaye dafa gëmoon ni nit pour ñu former ko duñ ko former ci kere kese waaye jàngale ko bu mënti doon da nga war a xam ne doomu aadama boo koy former ci bitti classe bi lañ koy former mooy activités yu baree bari yoo xam ne nii dañ koy dugal ci biir daara ji loolu Sëñ Moustapha daan ci dox jéego yu mag a mag wàllum troupe théâtral defoon na Thiès ba àgg ci mu nekkoon troupe boo xam ne nii àggoon na ci bokk troupe yu mag yiñ gën a xam Thiès man booba xëy na mënu ma woon a théâtre waaye nag maa féete woon jaay billet maa daan jaay billet fu ñu mën di dem ñu daan jouer ci barab yu baree bari mairie bu Thiès jamono yooyu dugg fa yombul jouer nañ fa feesal ko ba mu fees del liggéey fa liggéey bu am solo jógee fa dem Bignona jógee fa dem Dakar barab yu barab yoo xam yóbbu nañ fa troupe bi ànd ak ñoom jouer fa ay pièces yu am solo maa ngi fàttaliku benn dëkk boo xam ne dañu mas a dem ba ñu jaayee suñu billet bu noppi benn billet lañ jaay turu dëkk bi dama ko tudd waaye nag taxul ñu découragé danoo jër fayaat suñu oto del ñibbiwaat Thiès waajaat loolu bu amoon ci activité yu am solo yoo xam daana ko ci def maa ngi fiy gis léegi kenn koo xam ne nii ci personnel bi la bokk moom xam na ci lu baree bari ndax ana jindiwul bi laat moom moo ko daan way bu ko daan way day mel ne soldat jël loxo bi def ko nii waaye nag Sëñ Murtala ma la xamal ne la am na ku ne ci yow koo xam boo ko joxoon dënd ba mu kepp ko ci tànk yi bu la tëggalee ba bàyyi rek da ngay yéemu ci yàlla loolu activité yoo xam ne ni Sëñ Musaa da ko daan def ci biir école bi ànd ak cawarte gu ma sëkk formé ci nag génération boo xam ne tey bokk na ci génération gën a dëgër ci Al Azhar loolu nag kon jàngalekat yu ndaw yi war joor a jóg nanu xam ne am nañ responsabilité Sëñ Moustapha roy teef lañ ko war a def gëm ne Azhar newul rek ci classe bi jàngalekat boo xam da ngaa jàpp ne damay dugg ci classe bi def sama cours normal su ma ca pare naa jàppal ne sa liggéey ci école bi des na liggéey bi ci bitti classe yi moo gën a bari ci école ci la ñuy formé doomu aadama yi Sëñ Moustapha nag comme jeexital ci yow foofu la jaare ba jeexital ci yow damaa jëlee jàngale mi waaye activités yi nga xam daana ko def ci biir Azhar loolu bokkoon na ci bi mu nekkee Thiès ba jógee fa dem li bi tam yàlla def na diir bu toog tuuti la fa toog man ma fekk si fa ci jàpp ndalam ma fekk ko bi kon moo tax bokk naa moom dund Sénégal
boo ko moom dund ci bitim réew kon xam naa ci moom lu baree bari li bi tam ba fa nekkee xamoon naa ci moom jàppale goo xam daana ko jàppale étudiants sénégalais fa newoon monsieur yokkat monsieur tàyyi bari na ay jafe-jafe yu mu dugg yoo xam ne nii dundam mën na ci jaare yàqu te bëgg a jàppale doomi sénégalais bu nekk Libi moo ko tegoon loolu lépp bu def ko ci xale yi def ko ci étudiants yi formé fa daayira di ko ànd ak ñun daayira boobu maa ngi fàttaliku finalement ci mujj gi sax dañu woon comme ñu étudiants yi amuñu doole nañu fexe ba li ñu dajalee ko si néew ñu koy jëndee ay kay ak yu mel noonu di ko yónnee Sëñ Murtala boobu Cheikh Murtala radiyallahu anhu mi ngi fi ñu koy yónnee def nañ ko benn wala ñaari yoon jënd ko ay kay ak yu mel noonu loolu ci taxawaayam la woon ak yeneen taxawaay yu am solo yoo xam daana ko taxaw Sénégal yi newoon Libi kon Sëñ Moustapha démm la joo xam ne nii bu ñu ko sargalee mën naa wax ne ñun lañ ko sargalal rawat na ñun école Sëñ Mbàkke Buso nga xam ñëpp dañ ko féetale école Sëñ Mbàkke Buso moo tax tey defe naa ne école ba ñëpp bëggoon na ñëw xëy na ni mu demee la moo tax mbooloo mi toll ni mu toll waaye ñi bëggoon na ñëw ëpp nañ lii foofu kon ñoo ngi ci turu Sëñ Moustapha ñoo ngi lay sant Cheikh Murtada sant la bu baax a baax xamal leen ne li nga def nag daanaka ñun nga ko defal Azhar gépp nga ko defal waaye itam Cheikh Mouhamadou Murtada mi nga xam moo sosoon Azhar moom nga ko defal ndax yaakaar naa ne fa mu nekk tey dana yëg jëf ju mel nii ndax ku ne xam ne Sëñ Moustapha fi mu jaar ak moom ak kóolute gi sëñ bi amoon ci moom ak yaakaar yi nga xam sëñ bi defal na ko ci moom te lu ci baree bari wax dëgg yàlla mu réalisé ko ñu ñaanal ko suñu borom gën koo kàttanal ba mën koo àggale kawe njot waaye itam noonu la ko ànd ak Sëñ Mamour moom Cheikh Murtada yaakaar naa ne bi Sëñ Murtala wàccu liggéey Amérique la ko fekk biñ ko laataa toppatoo ñëw na fii boobaak léegi defe naa ne génnaatul Azhar génnaatul loxo Sëñ Mamour ànd ak moom liggéey bi sëñ bi doy loo ko ci fànn yu baree bari wóolu ko ci lu baree bari itam muy dox ci jéego yu baree bari loolu itam ñu ngi ciy sant Sëñ Mamour di ko ñaanal moom itam taxawaay bi am ci Azhar suñu borom gën koo kàttanal ba mu yóbbu ko foo xam dana kawe njort Cheikh Mamadou Murtada waaye itam noonu la ñu jotee kàddu cant Sëñ Saalihu mii nga xam ne moom liggéey bu doxee ci moom la Sëñ Moustapha bu mënee liggéey ci daara am ci ndigal Sëñ Saal la koy jaarale kon taxawaay ak kóoluteem gu mu ko jox ak confiance bu am ci moom moo tax man sax lu bare bari bu ma ko bëggee Sëñ Saal du ma jaar Sëñ Saal Sëñ Moustapha laay jaar ndax xam naa ne lu ko Sëñ Saal wax dana ko doy te dana ko jëfee loolu ñu bare ba defe naa xam nañ ko digganteem ak Sëñ Saal loolu defe naa jëruñu ci sori noonu doon la mel nag mboolem idaaraat yi ne ci Azhar yëpp jàmmale ko ci idaaratu umm muy ndaam ba ci idaara bi mujj sosu yëpp noonu la demee ak ñoom ku nekk xam na jéego yi mu daan def ci biir Azhar Sénégal daanaka Azhar bu nekk Sénégal te tegu fa tànkam loolu defe naa ne bariwul daaw rek ci mujj bi ñu demee Ndoyeen keroog la may nettali ne man maa ngi dugg sama 70 ans man nga 70 ans ne ku am ba heure bi di ànd ak nit ñi di yëngatu loolu Pastef moo koy waral loolu na kon suñu Moustapha ñu ngi koy ñaanal maanaam cadeau bi ñu ko jox yàlla na doon tàmbali liggéeyam tey dem teg ci liggéey yu kawe yoo xam ne nii dana dem ba kawe njortu ñëpp yàlla mën na ko yàlla def kon ñu ngi jot li kàddu cant turu Sëñ Moustapha sant Sëñ Mamour bu baax a baax ñaanal ko moom itam suñu borom dëgëral ko ba Azhar gi li mu ci yéene te mooy defar ndaw ñi jàngal leen yar leen ci diine loolu yàlla jàppale ko ba mën ci def loo xam dana kawe njort waaye njaboot gi nga xam ne itam nag ñoo koy jàppale ci tàmbali Sëñ Saal ak ñi ne ci gannaaw ñëpp ñoom it yàlla gën leen a dëgëral bañ yóbbu Azhar foo xam ne nii Sëñ Murtala dana ci bég waaye sëriñ bu mag bi dana ci bég waaye suñu borom dana ci bég ñu am pay àddina ak àllaaxira di sant itam mboolem jàngalekat yi nga xam ne nii ñoo ne ci biir Azhar di leen jox Sëñ Moustapha nag ñu def ko royteef Sëñ Moustapha royteef lañ ko war a def waruñ koo toog di ko tagg waaye nañ xool fi mu jaar ba si fii ba yelloo li ñu koy jox tey ku nekk ci ñëw surtout rawat na jàngalekat yu ndaw yi ñu def ko muy seen royteef liggéey bi moom amul laq-laqal yitte la ak jom ak fit ak pësteef bu kawe loolu rek fi àgg moo la fay àggale buñ ci xool alal buñ ci xool aw tur buñ ci xool dara nañ ko def yàlla tax Sëñ Tuubaa tax Cheikh Mamadou Murtada tax ku ko ci def fu nit di àgg ci Azhar da nga fa àgg yaakaar Sëñ Moustapha mi ñu sargal tey ba muy tàmbali ci Azhar boobu Azhar sori woon nag fi mu toll lii léegi lool ci ay fànn yu baree bari waaye taxul ma sa découragé taxul ma sa dellu gannaaw takk ndigam takk pasteefam ba agsi fi mu agsi tey kon ñu ngi koy jot li kàddu yu cant waaye santam njaboot gi nga xam ñooy njabootu boppam gi ne ci gannaawam ndax yaakaar naa ne buñ ko jàppale wutoon ñoom itam lii mu mën du ko man ndax koo xam léeg-léegi boo xëyee sa kër dañuy wax boo ko bëgg a gis demal toog kër ga di ko xaar nga xam saa yu xëyee ma nga barabu liggéey kaayam loolu njaboot gu mën a muñ mën laa jàppale ñoo koy def ci yow te ma xam ci moom it muy nit koo xam ne nii lim def ci doomi jàmbur yi moo ëpp foofu lim def ci njabootu boppam man mi ba may yóbbu Libi boobu ay rakam yu bokkal ndey ak baay ñi ngi fi mu bàyyi leen fi jël ba yóbbu boobu am na leneen lu mu doon seet te defalu ma ko man dong nag maag samay morom yu baree bari yoo xam defal neen ko kooku kon ñun ñoo ko ameel njukkal ameel ko taxawaay bu wér boo xam war nañ ko ko fay waaye kon Sëñ Murtala lii nga def jàppal ne ñun ñëpp nga ko defal waxoon naa la keroog ne da ngaa jël coupe bi ndax da ngaa gagné damaa xamul daal secret bi lu doxal yàlla daxañ ko ba mu agsi fii damaa yaakaar daa bokk ci jagle Sëñ Baara yi rek waaye wax dëgg yàlla ñun ñoo la ci waroon a jiitu xëy na nag waaye nag comme yaa tàmbali alfadlu lil mubtadi ñoo ngi lay ñaanal suñu borom defal la ci ndam lu gën a kawe di sant mboolem njaboot Cheikh Mamadou Lamine Bara yi nga xam teew nañ fi
ànd ak yow jotaay bi tàmbale ko suñ Cheikh Coro mi ne yor kaddu xalifa bi waaye tam suñ Mouhamadou Baara mi nga xam mooy sa xalifa ak mboolem njaboot Cheikh Mamadou Baara nga xam teew nañ fi suñ Cheikh Baara Karim mi ñu fekk muy suñu mbokk di suñu valeur moom tam ñu ngi koy siyaare bu baax a baax ak mboolem njaboot xam fekk nañu di nuyu jàngalekat yëpp di soññi élèves yi di soññi jàngalekat yi yoon wi daal mi ngi nii Azhar defe naa ne fu mu war a àgg ñun ñoo ko fa war a àggale école dafa war a yëngutu di dox kon nag képp ku ci nekk di liggéey jàppal ne bu fekkee da ngaa jàpp ne man daal jàngale dong moo booleeg Azhar jàppal ne la booleeg Azhar tuuti la lool ndax formé doomu aadama wax naa ko ci lay desuwaat duñ ko def ci classe dong waaye activités yi nga gis yëpp ci liy formé nit ci lay dugg te loolu nag fuñ ci yem rek jàppal ne bàyyi nañ lu baree bare des suñu kanam te ñi ngi ci jamono joo xam ne nii yéen ñi dee jàngalekat te war a jël relève bi war a jël aw ñu ci njàngale mi war ngeen a bàyyi xel ne défi yi ne seen kanam défi yu mag a mag la ndax lii sosu bari na léegi école yu juddu bari na léegi concurrence bi bari na lool léegi am na école yu fëkkee yu bari yu ne ci dëkk bi ñu ngi fi tasaaroo gën a tasaaroo léegi loolu nag laaj na ñu ne ci Azhar ñu yokk suñu taxawaay yokk suñu góorgóorlu xoolaat suñu doxin xoolaat suñuy programme suñu lépp ba mën a xëccaat ñi nga xam ne nii yeneen écoles yi ñi dëkk bi mën naa am ñu këf leen ndax ay melokaan yu ñu leen di wan te loolu defe naa ne man bi mi ngi fi xereñteef gi mi ngi fi kon pësteef bi rek la ñuy yokk buñ ko yokkee incha allah fu nu bëgg a àgg danañ fàgg kon noo ngi dellu sant baax a baax gërëm bu baax ñi nga xam ñoo fi teew jox cant gi sëñ Saliou mu jotul ñu ko sëñ Mamboor ñaanal leen daal yan bi Cheikh Mamadou Moutala bàyyi seen loxo te ñun si loxo ñëpp la ko bàyyi ngeen ne ci kanam yàlla bàyyi leen seen xel gën leen a kàttanal gën leen a may wér-gu-yaram bañ mën ko ànd ak yéen yóbbu foo xam ne nii dana kawe njort Cheikh Mamadou Moutala loolu yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant baax a baax bokk yi nga xam ñoo yor organisation bi sant nañ ñëpp daal xam naa sant daal mënut wees sant kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alil amin sayidina Muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabia hudallahi ila yawmi din mustabi'i al-kiram fa innahu nashrafun li an uhayyikum bi tahiyyatin islamiyya bismi Cheikh Mouhamadul Moustapha xalifat Cheikh Mouhamadul Amin illati kallafani hadihi almuhimma alfadiha illati axasat bi aatiqi li afhama bi tanfisiha fi hada atajammu addiniyi alislamiyi al-azhariyi wa aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ginnaaw bu ma sant yàlla julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam gërëm ku tedd ki maa ngi yëkkati sama kàddu ci turu Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ni mooy jëwriñi Cheikh Mouhamadul Amin Bara waaye mën naa wax ci turu Baye Ahmadou Makhtar itam ndax sëriñ Mouhamadul Amin mu sëriñ Dan mi ngi nii toog te mi ngi ñëw teewal ko fi ànd ak ñi mu àndal ñëpp kon loolu lépp ci turu Baye Ahmadou Makhtar la sëriñ bi yebaloon man ak sëñ Bara Karim dafa am beneen itte boo xam ne ñun ñaar ñëpp sax waroon nañ caa dem waaye man ko yow mën ngaa dem man ma toog kon maa ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Moustapha di jiital ci nuyoo bi Serigne Saliou Mbacké suñu waajur la suñu xarit la mu Cheikh Mouhamadou Mourtada nga xam ni depuis année 80 bi ma Cheikh Mouhamadou Mourtada fekkee fa ma doon jànge jëlee ma fa yóbbu ma ndaam man ak moom ñoo bokkoon benn nekk mu nekk nit ku baax nit ku yaru nit ku am worma ni mu mel ni rek la ma samal kon Serigne Saliou ñu ngi lay nuyu di nuyu mboolem ñi nga àndal yëpp rawatina suñu xarit moom di Moustapha Diop mi nga xam ni moom la Serigne Mourtada sagale ak jagleel ko bis bi muy ko ko yelloo bu baax ndax xam nañ ci moom lu bari li ñu sëñ Bousso li mu wax fii yëpp ci moom xam nañ ko ci moom kon teraanga juñ ko teral ci wàllu xam-xam ci Sénégal waaye ci njabootu Azhar yelloo na ko kon sëñ Moustapha ñu ngi lay ndokkeel
di la nuyu yaa ñi nga àndal yëpp di nuyu sëriñ Baara wax naa ko mu sëñ Mouhamadan ak sëñ Moudou Baara mu sëñ Abdoul Khadim di nuyu Baye Bassirou Mbackeem sëñ Ahmed ak mboolem ñi nga xam ne yëpp ñu ngi fi di nuyu élèves yi di nuyu parents d'élèves yi di nuyu sëñ Bassirou mu sëñ Cheikh Thioro di nuyu mbokk yi fekk yëpp di indi ay cant rek ak i ngërëm yoo xam ni dafa bàyyeekoo ci Cheikh Mouhamadou Moustapha jëm ci jëmm ji di sëñ Mourtala mu sëñ Abdoul Khadim ndax taxawaayam bu rafet ci wàllu xam-xam te suñu waxee xam-xam mooy diine mooy yoon wi mooy lépp sëñ Mourtala tey ku ñëw fii sa xol sedd na guy ku fi ñëw tey siggi na ci yow siggal nga ko te loolu lépp sa taxawaay bu rafet ak sa Pastef moo tax nga agsi fi ndax ak njàlbeen ba ngay ñëw ci Cheikh Sidi Makhtar di ko tàggu sëñ Mourtala yóbbu woon la Abidjan nga ñibbisi di taxawal fii booba yombul te jafe na te ñu bari booba dégguñu waaye sa Pastef ak sa xarañte ak sa yar ak sa teggin ak xam fi ngay teg sa tànk tax na suñu borom dimbali la ba mu agsi fii agsi ko mu agsi fii mu agsi tey kon sëriñ Moustapha mi ngi ànd ak njaboot gi yëpp di la sant di la gërëm di ko ànd ak yow man nag ni si démb dama fay xëye demoon Dakar démb ci waxtu wi la ma woo ni ma lu ma mën a def jàpp naa ko bàyyi naa ñëw am kàddu yooyu ma seereel la ko di wax taalibe yëpp ñi aju ci kër Cheikh Mouhamadou Amine Bara ñi dëkk Touba Guy Mbind mu wax leen ñu jàpp ci école bi ba mel ni école yi ne ci bëkk bi mel ci fànn yëpp mbaa bam bokk ci daara ji nga xam ni bokk na yi gën a mag ci Touba ci Al Azhar ndigal loolu la sëñ Moustapha joxe te fas nañ ko yéene ànd ak yéen incha allah su luy weesoo danañ daje incha allahu sëñ Mourtada ndigal loolu la sëñ bi joxe ñu xool nu ñu koy ànd ak yow ak nu ñu ciy jàppe ba daara ji méngoog tur wi muy turu borom muy Cheikh Mouhamadou Amine Bara ndigal loolu la ni su ma ñëwee naa ko jottali te naa la ko wax te mi ngi koy ànd ak yow incha allahu dina ko fas yéene ànd ak yow ñu nit fas nañ ko yéene ànd ak yow lii lépp nag ñu ci sant yàlla ndax liggéeyu góor yàlla la da sëñ Moussa wax fii tey ni Cheikh Mouhamadou Mourtada tey sigg na fa mu nekk ndax man maa ngi fàttaliku 89 bi sëñ Mourtada mu Cheikh Fall nelawee bi ci sëñ Abdou Lahad 89 bi mu ñëw ci ñaanu sëñ Abdou Lahad gi mu jël maa ngi ko ñu wax sëñ Cheikh Amadou Sëñ Ibn Omar yàlla na ko yàlla yokk leer boobu daf maa woo maa ngi ko fekk forage ci waxtu wi ci néeg bi nga xam ni fa lay defee i'tikaaf ma ñëw ma toog ci ginnaawam toog naa fa tàkkusaan ba mu julli gee Cheikh Amar soog ak sa mu ni ko sëtu sëñ Bara bii laa lay boole damaa bëgg ngeen dem Thiès yoral li ma daara ja booba yàlla dogal na man dama fay jógee dem Italie dem France bi ma jógee dëppee ma jaar Las Palmas ba ma fa jaaree ma jënd fa ay télé lu toll ci juróom bëggoon su ma ñëwee dama koy jaay bi ma waxee loolu man ko kon nañ ma may dama bëgg a dem soowu dafa am ko ma fa joxoon juróomi télé doon ko jaayloo ma bëggoon dem lijjën mu mel ni sax loolu daf cee xaw a tàng da ngay seet loolu rek seen yëfi maam yii di seen liggéeyu maam ngeen mën cee jariñu àddina ak àllaaxira mooy seenu cër ci moom lañ leen di nawee su ngeen amoon àddina ak li ci biiram lépp kenn du leen ko nawee seen liggéeyu maam bii lañ leen mën a nawee mooy seen wàll mooy seenu cër kon cër boobu ak wàll woowu ak cër boobu sëñ Mourtada ci loolu nga nekk kon ñu ngi sant yàlla bu baax di la sant di la gërëm di nuyuwaat sëñ Saliou di am mbégte di fedd li kóllëre ndax ñun lu ñu xam Cheikh Mouhamadou Mourtada ndax maa ngi nekkoon xel koom ci ku ñuy wax sëñ Bassirou Diakhaté fa laa doon jànge xam-xam sëñ Mourtada ñëw ci ku ñuy wax Moustapha Diakhaté doon ko ganesi bi ma ñëwee ma ñëw nuyu ko keroog mën naa ne xaalis bi ñu ko doon nuyoo lépp bi ma ko ëmbalee damaa sax jaaxloo ndax ko mos ma koy def mun ma looy def fii ma wax ko keroog la ma jël bi may ñëw mu ànd ak man ma ànd ak moom mu indi ma daal te sama bàyyi sax yëngu ko ci ginnaaw bi la ma baale bàyyi sëñ Seck ma soog dem si mun ko te dayoo si bas ko jël ne ko Cheikh Thioro maa ko jël
mu andi ma ndaam ba ko ñoo bokkal benn nekk kon lu ñu xam ñun Cheikh Mouhamadou Mourtada moo ñu xamal moo ko def ci ñun ndax foofu lañ génne muy sëñ Basiru mi muy sëñ Mourtada ak ñu mel ni ñëpp amul feneen sama jaam yi ci àddina ci kon couleur googu maa ngi koy jàpp maa ngi koy yeesal te di leen déglu nag ci lépp loo xam ni yàgg naa ko wax sax ci élèves yi ñun man leen ñun ñi génn Azhar war nañu gën a boolewaat suñu bopp di taxawu Azhar ci li nga xam ne kenn ku nekk man nga ko ndax ku ne am na loo yàlla may loo xam ne mën nga ko génne def ko te suñu boolee suñu bopp wala suñuy man-man wala suñuy fexe loolu rek lañ ko man kon maa ngi lay déglu ci lépp loo xam ne lu ñuy def la soo ma woowee dina bàyyi sama suñu ittee ñëw ànd ci di leen sargal mortal mi xam na ci la bokk di leen sargal yéen élèves yi ak rawatina yéen ñi nga xam ni da ngeen a am bac diplôme la boo xam ni daf lay permettre da lay dimbali da lay war ubbil bunt ngir nga mën a jàng war a am xam-xam ngeen xam ne bac boo ko amee mooy foofu nga war a tàmbalee jàng daf lay ubbil bunt bi nga xam ni moom nga war a ubbi pour jàng kon tey ngeen war a gën a góorgóorlu gën a fas jom ni ngeen def ba am bac bi ngeen def ko ba nekk ba am doctorat loolu ngeen xam ko ni bac moom da lay ubbil bunt rek ngeen nga war a jàng kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ñaan suñu borom barkeel leen barakati rasulullahi alayhi salaatu wasalaam di sant ñëpp di gërëm ñëpp dafa guddi waaye jëmmi góor yàlla muy Cheikh Mouhamadou Mourtada fi mu jaar ak ñun ak li mu def ci Sénégal ci liggéeyam ci lislaam ndax moom lislaam moo di njabootam li ñuy wax njabootu boppam njabootu deret amul dara lu mu leen fàggul ci wàllu àddina lu dul xam-xam loo mës a wax mu ne lislaam loo war a wax mu ne lislaam moo ko moom kon góor yàlla boobu nga xam ni moo sos al azhar ba mu agsi fii mu agsi tey nga xam ni ñëpp ñu ngi jóg di ko roy ci loolu nañu xam la ko taxoon jóg mooy defar nit te mënoo ko defar te jàngaloo ko kon ñun ñëpp war nañu jógaat fet li wax suñu la ko saay engagé wu waat ci al azhar jàppale sëñ Mor mi nga xam ne di ko Cheikh Mouhamadou Mourtada bàyyee ginnaawam lépp daf ko yokk ci anam yoo xam ne tey ñëpp gis nañ ko même état bi mi ngi yabal ay ndongo ñu ñëw di jàng si ci al azhar ci jaamiu Cheikh Ahmadou Bamba bi nekk daal kon loolu liggéey la boo xam ni sëñ Mor taxaw na ko ba yokk ko bay ay kulliyaat ay faculté tey am ci ndaam sama kër tey man ñaara nga ñoo xam ne dañu fay affecté te Saloum lañ bàyyi ko ñuy jàngee si al azhar sant daraame ak koo xam ne kër Baye Niass bàyyi ko ci kaw la te loolu day waral ni Cheikh Mouhamadou Mourtada li mu bëggoon daal wax naan liggéeyu lislaam la alal lislaam ba suñu borom mi ngi koy feeñal saa su nekk kon ñu ngi ñaan yàlla suñu borom dolli ci moom jàmm ak yërmande di barakatu Rasulullaahi alayhi wa sallam yàggal leen lool barke Cheikh Khadim sëñ Saliou ñu ngi sant sëñ Mourtada bu baax di sant ñi fi nekk ñëpp taalibe yi dëkkandoo yi am di jàmm yi ndax ñu dëkk fii ci koñ bi nga xam ne école bi dafa nekk ci seen wet te saa suñu xëyee ay élèves yu bari daje fi di ay xale te kenn ku ne xam ne dëkk xale yombul waaye ngeen yaatal xale yi bañ mën fee nekk di jàng mu rafet ba lépp ngeen am ko bis bi ñëw ngeen ànd ko sëñ Mourtada ñu ngi di sant ci turu Cheikh Mouhamadou Moustapha di sañ sëñ Modou Bara itam ndax lii lépp itam liggéeyu sëñ Abdoul Khadim la ndax diggante sëñ Abdoul Khadim ak Cheikh Mouhamadou Mourtada ñëpp xam nañ ko kenn uppalewu ko ci xaritoo ci bennoo fu ko Cheikh Mouhamadou Mourtada tegoon ba moo tax mu jël sëñ Mourtada mi du pegg ko joxoon ko loolee lépp nag sëñ Modou Bara yàquloo ci dara kër gi këru xam-xam la bu sëñ Abdoul Khadim yàlla dimbal na ko ci loolu ak njabootam yaru nekk niti xam-xam niti diine te loolu lépp yow mi nga xam nag yaa jiitu nekk ci bopp kër gi yow la kon tey kon ñu lay sant bu baax di leen gërëm suñu Moustapha Diop ñu ngi leen sant Moustapha Diop ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen gërëm di leen sant jërëjëf bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammad ibni abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala maa ngi nuyu bokk yi fi teew yëpp di ko tàmbalee ci njabootu sëriñ Baara gi fi nekk di tàmbalee ci sëriñ Mourtada mi directeur école bi di sàkku ci sëriñ Cheikh Thioro mu àggalal ñu nuyoo sëriñ Mamor ci sëriñ Moustapha ak mbooleem njabootu sëriñ Baara gi ñu xam ne sëriñ Mamor ci boppam dafay amoon yéene teew tey jii ci jotaay bi xam naa dem na ba ci minute yi mujj yi sax mu jàpp ne day ñëw waaye ginnaaw bi la ko ngànt dam nag mu yable ne naa ko fi teewal
kon ñaa ngi fi waxee ci tur sëñ Mamor di wax sëñ Cheikh ne nga yoral sëñ Moustapha ne ko sëñ Mamor mi ngi sant sëriñ Mourtada baax a baax ndax dafa bokk ci njabootu Azhar gi nga xam ne ay modèle lañ ndax yàlla at ne fii ci daara ji la jànge waaye carrière u liggéeyam bépp it fii la ko def bokk na ci ñi daara ji yëkk génne yor loolu leen ab école bu nekk bitim réew muy Côte d'Ivoire ñu fekk ko fa mu nekkoon fi ci situation yi métti métti waaye teewul ak njàmbaaram ak bëgg mu lu baax ak ku taalibeem tax na mu taxawee fa taxawaay bu rafet rafet ba yàllaatee mu jóge fii itam ba ñëw fii ci la soose daara ji boobaag léegi ku ne gis na tàmbali daara ji ak fi mu àgg tey loolu nag moom dañ ko ci sant bu baax di wax na rek ku xam nag démbit taxawaayu wàgg sëñ daara ci daara ji du la bett ndax ñoom ñi ñëpp sëñ Cheikh Thioro ñoom ñi sëñ Bass sëñ Mourtada ñoom ñëpp fi lañ jàngee te bañ fi jàngee itam ay modèle lañu woon ci ñi nekkandooloon waaye nag ku xam diggante sëriñ Mourtada ak sëñ Baara loolu du la bett ndax sëñ Baara ku nekk xam na ne ñi ëpp ci ak njabootam ñoo mag sëriñ Mourtada waaye teewul moo ko jëkk tudda doom ci li ñu xam te loolu sëñ Mourtada ko wax ndax dama koy nett lu bari man dama am benn rakk boo xam ne mi ngi tudd Mouhamadou Lamine sëñ Mourtada tudda woon ko sëñ Baara am ñu yenn mag ñu ko laaj ne ko xanaa da nga xamul ne am nga Mouhamadou Lamine mu leen xam naa ko sax maa ko jublu ndax sëñ Baara moom jëkk tudda doom wala sëñ Mourtada moo ko seere kon ñoom ñaar noonu lañ demee woon kon bu ñu gisee njabootam taxawee nii ci daara ji loolu na ngeen xam ne du lu bett kenn kon loolu ñu ngi koy seeral ñëpp fii nag dañuy wax rek ci liggéeyu Azhar comme ni ko sëñ Mourtada sote woon te sëñ Mamor boobaak léegi mu sol ci daalam bëgg fu nekk mu àgg fa li ko tax a jóg rek mooy doomi jullit Sénégal ñu jàngal leen rawat ne fii ci dëkk bu tedd bi muy Touba ndax ku nekk xam ne Touba nit ñi am nañ jafe-jafe lool jàng malgré daara yi jàngukaay yi bari nañ waaye ba léegi nit ñi jàngal seen doom jafe na moo tax pexe yoo nekk ñu ngi koy def ngir seen doom yi jàng loolu nag dafa bokk leen ci mën a dimbalee mooy daara yu mel ne daara ji ak yu mel ne moom ñu fexe ba dooleel leen bañ mën a jël mbooleem xale yi nga xam dañu bëgg a jàng ndax bu dul loolu rek suñ doom suñ njaboot yi ñeneen ci loxo yi ñeneen lañ nekk li ñu dugg ñu jàngal leen leneen loo xam ne bokk ak li leen tax a jóg wala ñu dugg ci yeneen yoo xam ne bokkut ak li taxaw sëñ Tuubaa sax dëkkam bi kon loolu damay woo waa quartier bi di woo taalibe dëkk bi ñu xam ne sëñ Tuubaa ñoo ko war a wut njaboot gi nag mooy njabootu mooy doomu aadama yi fexe ba jàngal leen fexe ba sos ni sëñ Mountakha taxawee sëñ Mamor nekk ci sëñ Mourtada nekkoon ci muy fexe ba daal yi tasaaroo ñëpp bu jàpp ci loolu kon loolu dama ci woo ñëpp kàddu yi ne mënut a bari ndax li ñu war a wax lépp dañoo fekk ñu wax ko waaye xanaa di ci profité rek di sant nag sëriñ Moustapha Diop mii nga xam ne moom ngeen tuddee bis bi di leen wax ne ñun mën naa ne mooy suñu loxo ndeyjoor mooy suñu loxo càmmooñ mooy loxo ndeyjoor sëñ Mamor itam ci liggéey bi dañ ko xamee léegi ëpp na 50 ans ndax 69 lañ ko xamoon mu nekk Kokki di fa jàng waaye nii ñu ko xam pas-pas bi mu am ak takk bi mu am mosu koo tekk benn yoon ba gis naa ne sax jamono yi nga xam ne ni ñu ngi taxawal daara yi ci Louga ak li ko jege fekkoon na boobu taxawal ko fa jafewoon lool waaye ginnaaw yàlla moom sëñ Lamine Mbacke mën naa ne lu taxaw foofu ci daara rek ci pas-pasam ak jàppale sëñ Lamine Mbacke ci lañ ko defoon te boobaak léegi itam ku nekk xam ne ni fi ne nii lu bari mënu ko waaye mooy jëkk ci école ba mooy jëkk xëy si te mooy mujj dem am pas-pas lool ci liggéey bi loolu nag kooku man ni ko sëñ Fallou bu si waxee ab modèle la boo xam ne ñëpp dañoo war roy ci moom ñun ñëpp dañoo war roy ci moom ci xam ne li ñu sëñ Mourtada bàyyi woon daal moom bokk na ci ñu ko gën a sàmm loolu maa ngi koy seeral mbooloo mépp di sant ñëpp di gërëm ñëpp bëggoon nañoo wax lu gën a jubli waaye dañoo fekk nag dañoo jiitu ci kàddu yi bi la ñu war a wax lépp ñu wax ko ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi nu santee sunu borom tabaraka wa taala julli ji Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi ñaanal Cheikh Sidi Mountakha sunu borom yokk ak fanam yokk ak wéram ba li mu yéene liggéeyal maamam matal ko lépp ci tool bi sant ñu ànd ko ak moom di tàmbalee suñuy kàddu di sant bu baax Serigne Saalih Mbacké mi nga xam ne moo fi teewal Serigne Mamor Mbacké di santit Serigne Cheikh Thioro mi nga xam ne moo fi taxawal
teewal sëriñ Moustapha jëwrini Cheikh Mouhamadul Amin di santit Mbay Jóob mi nga xam ne moo fi teewal inspecteur F Mbacke moo fi teewal amu fattis al jahawiya bu Mbacke Bawol muy Serigne Mbay Jóob di fi santit Serigne Khady Jóob mi nga xam ne moo fi teewal Serigne Abdoulaat Ka ak délégation bi mu àndal di sant bu baax sama kilifa ak bopp di Serigne Modou Baara moom Serigne Abdoul Khadim di ko sant di ko gërëm ci taxawaay bi ak ci lépp loo xam ne nekk nañ te am ak ñoon di santit mbooleem mbokk yëpp mbooleem jàngalekat fi teew yëpp ak mbooleem élèves yëpp ak parents d'élèves yi ak suñ mbooleem gan ñi nga xam ne teew nañ fi di am mbégte bu baax di leen dalal ci seen pàkku bopp di leen dalal ci seen bérébu bopp ci bis bii nga xam ne direction école Al Azhar Cheikh Mouhamadou Lamine moo koy amal ànd ko ak njabootam muy gouvernement école bi ak ñi nga xam ne ñoo fi daan jànge ba génnee fi di ko amal it ngir man cee sargal ñi nga xam ne ñoo fi njëkk amee shahada as-sanawiya mooy ñi fi njëkk am bac ci école bi ci seenu jàmbaar ci seen bëggu xam-xam ci seenu farlu di ci sant ak di ci fàttaliku ak di ci sargal kenn koo xam ne kenn la ci Azhar muy Cheikh Mouhamadul Moustapha Diop mi nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu examen ci institut Al Azhar moo ko yore liñ koy sante nag mooy li nga xam ne xam nañ ko ci moom ci kóolite ak ci sell ak jox léppam Al Azhar liggéeyal Azhar muy jëmm joo xam ne mën na ni modèle la royukaay la ci muassasis bi nga xam ne moom ni mooy muassas azhariya di royukaay bi gën a mag ci mbooleem képp kuy jàngale ak képp kuy yëngu ci Azhar ñuy ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu guddal aw fanam barkeel ko ba li mu yéene liggéeyal l'islam lépp mu matal ko ci sagoom mbokk yi dañuy ñaan rek ñu may ñu indi ak leeral ab tënk ci lii nga xam ne mooy école bii nga xam ne moo taxawal li tey muy mahadul Azhar Cheikh Mouhamadul Amin école la boo xam ne ñi ngi ko sos ci atum 2004 mi ngi composé woo ci ñaari pàcc muy pàcc boo xam day jëm ci wàllu njàngale ak pàcc boo xam ne dafay jëm ci wàllu formation ñaari pàcc yooyu nag pàcc bu njëkk bi jëm ci wàllu njàngale mi ngi composé woo ci ñeenti marhala muy jardin ak ibtidaiya ak i'dadi ak sanawiya bu ñu xaymaa li nga xam ne génn na fi amee fi shahada imma ibtidaiya aw i'dadi aw sanawiya mi ngi war a toll ci juróom-ñetti téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaar loolu génn nañ ci école bi ci ñoo xam ne fii lañ amee shahadaat yooyu ñenn ci ñoom eggale seen i njàng ci université yi gën a mag ci biir réew mi wala ci bitim réew rawatina ci ICAB bi nga xam ne xadimu turaasi walidihi Cheikh Mamour Mbacke moo ko taxawal kon loolu ñi ci des it eggale seen i njàng am ñoo xam ne ñi ngi liggéey ci état bi ak yeneen liggéey yoo xam ne yu wuute la bu dee pàcc bi nga xam ne moo jëm ci wàllu formation ñi ngi ko intégré ci année bi passé mu am informatique am couture mooy ñaw ak cuub yooyu yëpp dañ ko def di ko jàngal xale yi fii ci école bi bokk na ci projet yi nga xam ne école bi am na ko war koo sottal mu ay projet yu nekk ci kanamam muy tabaxaat yeneen salle de classe ak équipé li nga xam ne mooy markas takwin muy centre bi nga xam ne ci la ñuy formé xale yi ak ubbi benn centre boo xam ne transfert d'argent lay doon ak lu jëm ci wàllu infirmerie ak multi service ci mboolem xeetu fànn yooyu yëpp kon mbokk yi du ñu jeexal suñuy kàddu lu dul danoo tudd leeral bu baax a baax taxawaay bu am solo bi nga xam ne Cheikh Mamour Murtada taxaw na ko ànd ko ak rakkam ki nga xam ne mooy loxo ndey jooram muy Cheikh Salih Murtada ñi ñaan suñu borom mu dëgëral leen eggale seen i yéene di jeexale suñuy kàddu di sant bu baax a baax ki nga xam ne moo jiite markaz Serigne Mbacke Bousso muy Cheikh Mouhamad Fadil Bousso ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy taxawee di joyal cant googi ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci école bi ànd ak ñoom di liggéey
ànd ak man ci liggéey bii nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci jox seen lépp daara ji jox seen lépp liggéey bi ngir mën a xetti di ndaw ñi nga xam ne ñooy sàkku xam-xam man leen a génne ci ak réeru maanaam lëndamug réer ak cànkute dugal leen ci leeru xam-xam di jagleel ak cant ak ngërëm way juri élèves yi ak ñi nga xam ne ñooy dëkkandoo yi muy waa koñ bi ñi ngi leen di jagleel ak cant ndax ku yore ay gone fu ñuy jëflante ak ñoom te kenn mu see ñëw kalaañ ma ak ñoom ñooñu ñu mat a santal ñu mat a gërëm leen kon ñu ngi leen di sant cant googu di ko toog ci ki nga xam ne mooy way jur école bi muy soxna Maguette Diop yàlla na suñu borom fiq aw fanam yokk ak wéram di sant bu baax a baax xale yi nga xam ne ñoo fiy jànge ak xale yi nga xam ne ñoo fi daan jànge cant gi nag cant gu sax la waaye raw na ci bis bii nga xam ne moom lañ taxawal tey ñu am ci taxawaay yu am solo ndax waajtaay yi mën naa ni une semaine bi passé yëpp kenn yenduwu ci këram dem nañ bañ nekk yendu ci école bi di yalwaan loolu nag pas-pas la loolu taxawaay bu am solo la ñi ngi leen di sant di leen gërëm ginnaaw bi ñu jiitalee sant mboolem jàngalekat yëpp ci jox seen lépp liggéey bi ñi ngi leen sant di leen gërëm ñaan suñu borom mu nangu leen seen jëf joojee suñu ndaw ñu ñaan suñu borom mu barkeel leen te def leen ñuy xayru xalaf li xayri salaf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. jërëjëf mbokk yi kon yéen ñi àndan ak seen chaîne bi di Benno 28 lii mooy li nga xamee ni moom lañ leen jëlale woon ci umsiya saqafiya bi am solo lool ñu ko doon amal fii ci institut Al Azhar bu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Touba Guy Mbind 2 directeur bi di ki nga xamee ni moo di Serigne Mourtada Mbacké moom Serigne Abdou Khadim ñu koy ziar bu baax a baax mais aussi di ziar nag ki nga xamee ni si mooy président gouvernement scolaire bi di Serigne Cheikh Bamba Mbacké ak mboolem personnel bi ak élèves yi nga xamee ni si ñoo fiy jàngee di leen ñaan nag ngeen abonné ci chaîne bi Benno 28 da ngay bës kolos bi notifié bépp vidéo bu ñu dugal ngeen am ko jërë ngeen jëf. seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.